Wërëb sama gars, bienvenue sur votre chaîne BM 666 comme toujours avec Barou Mballo tey tamit ñu dikkaat fi indiwaat fi beneen invité boo xamante ni moom tamit mu ngi woon si ruukam di def ay business yi am solo muy wuyoo ci turu MC Ndaanaan li may def mooy dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu suivre ci biir scène bi MC maa lay nuyu bàyyi la nga nuyoo gars yi. MC Ndaanaan la aka Thiamalaye from Casamance. maa ngi leen di ziare di nuyu tamit BM 666. di nuyu tamit Kabada TV. ñun tamit ñu ngi def liggéey bu am solo biir Kabada. maanaam yaay nuyu waa Kabada quoi. maa ngi leen nuyu baax a baax. ok nee nga yow yaay from Casamance quoi maanaam su ma la déggee yow Casamance ngay représenté quoi. Casamance laa représenté. Casamance ci fan. Kabada biir Kabada quoi. ok biir Kabada ngay représenté quoi. ok mais tey des fois damay déggante yow ngeen ma yaa ngi Gambie wala Thiès affaire yu mel noonu quoi lan moo waral jaabante boobu noonu quoi. non damay tournage. samay projet quoi. maanaam Gambie tournage moo la fa yóbbu wala dafa am loo fay def. dafa am loo fay def quoi. ay fétiral yeneen gars yi. moo tax may dem Gambie. ok mais yow actuellement artiste nga quoi mais ban genre musique ngay def exactement. ma rap lay def rap. rap ngay def bu dëgër bi. rap bu dëgër bi ngay def. moom lay def. da nga bokk rap bu dëgër bi dafa ngay def yam ci wala da nga koy boole ak yeneen musique xeetu musique wala rap kese quoi. waaw damay beneen xeetu musique. damay def musique. da ngay def yeneen xeetu musique quoi. mais ok yow ban année nga commencé def musique. 2022 laa commencé. 2022 nga commencé. waaw. 2022 ak léegi nii ñaata sound nga jot a produire quoi. 3 sound laa jot a génne. mais 2022 ba 2025 3 sound nga si def. moom laa génne mais est-ce que loolu tamit yoon la 2022 ba 2025 loolu ay at yu bëri la. bëri la mais dama nekk si projet moo tax. sama projet di ko jóob di si def bëreetul léegi. mais man dama jàpp ni bu fekkee artiste buy soog a commencé nga tey da nga war a productif da nga nekk artiste da nga war a nekk artiste bon da ngaa productif toujours da nga war a génne pour gars yi xam la quoi. mais bu fekkee yow da ngay génne toog lu yàgg est-ce que loolu dina la génne quoi. waaw ndax maa ngi sama projet si laa nekkoon jóob naa ko xam nga. waaw léegi te incha allah mu génn. mais ok maanaam projet boobu nga doon waajal moo taxoon nanguwoo productif. waaw moo tax nangu moon génn mais am naa ay soo yu bëri. mais est-ce que tamit 2022 ba léegi nii génnee nga lu mel ni clip quoi. non. mais kon yow su ma la déggee maanaam da ngay booba léegi jëlee woon affaire bi au sérieux quoi. da nga si nekkoon di foo wala nu mu fa demee. non jël naa ko xam nga damay jóob di denc. waaw moo tax. da ngay jóob di denc maanaam génne woo quoi. non génne gu ma. kon su ma la déggee maanaam li nga denc moo ëpp li nga génne quoi. moo ëpp foofu kay. baax a baax ok nee nga tamit tey ñuy Dakar am na loo xamante ni moom moo la jëlee woon fi nga nekkoon nga ñëw Dakar quoi mooy Thiès. tey benn tournage Saayfa boo xamante ni yow dañ la si boole woon. naka la demee woon contact bi ba ñu boole la si Saayfa boobu. non Os moo ko organisé. moom ma inscrit si affaire bi. Os mooy kan. Os Tivaouane Peulh la dëkk. waaw moom ma inscrit si affaire bi. naka la demee ba mu inscrit la sa gaañan la wala dafa gis ni yaa ngi def lu naaj moo tax mu indi la wala da ngeen xaritoo nii rek mun a xaar ma boole si booy bi quoi. non dafa gis li may def. xam nga. wóolu ma tamit. moo tax mu inscrit ma si affaire bi woo ma. tegal ma affaire bi. moo tax ma bokk ci affaire yi. ok ngeen tourné clip bi mais tey Saayfa bi kañ la ko gars yi mun a xaar exactement. fi moom avant màggal incha allah dina génn. tourné nañ ko ba pare. mais ok nee nga yow Casamance ngay représenté mooy Kabada nga wax. Kabada waaw nga ne foofu ngay représenté quoi. mais est-ce que tey ñoom ñu ngi lay support. parce que ñu may support baax a baax. parce que tey jafe na pour ñu gis artiste boo xam ne jóge na Casamance gars yi support ko ci biir game bi. ba mu toll si yenn niveau est-ce que yow yaa ngi yëg sa bopp quoi. tuuti rek. tuuti quoi. mais ñoom mu ñu la support est-ce que jàpp nga ni yow di nga mën a àgg fenn. incha allah. jàpp nga ni di nga yëg jàpp naa kay waaw. maanaam tey lan mooy say rêve ci biir musique bi ngay def quoi. am niveau boo xamante ne. comme artistes yi fi nekk amaguñ ko quoi. en tout cas daal man ñi may gis nii. niveau bu ñu am man xeeb naa ko. xeeb naa ko bu baax. tey fan nga teg sa bët fii ak 2 ans ci kanam wala dara foo xamante ne yaa ngi fay séentu sa bopp quoi foo xam bëgg nga fa àgg. fu sori. comme fan quoi. fu sori en tout cas tout le monde. ok tey yan projet yoo xamante ne yaa ngi koy waajal est-ce que am nga ay projet yoo xam ne yaa ngi koy waajal depuis sànq yaa ngi naan yaa ngi waajal benn projet quoi projet boobu projet la. non EP la. EP bu 700. EP bu 700. am na ay featuring yu bëri. ay featuring yu mel comme lan quoi. non ay ndink yu bëri kay ay ndink. est-ce que tey ci biir projet boobu noonu mun nañ xaar tamit nga génnee clip vidéo kon que ba léegi génnee ko. waaw. du si ñàkk moom. du ñàkk nga génne. non du si ñàkk waaw. ok nee nga
yow rappeur nga quoi léegi lan est-ce que mën nga ñu jox dara loo xamante ne ñun mën nañ ko si téye quoi comme benn waay boo xamante ne mu ngi lay suivre xëy na xamagu la nga ñamal ko dara mu xam ne carrément waa ji tàng na quoi mu loo xamante ne mën na ko rassurer pour mu dem suivre la quoi. MC de daanu mee foogay teg mun nga ma siisu mais si laa bokk ku juróo ci bomb di ragal pétaal MC bi xaju fii walañ ci man bi ma jóge fii ku copp jandu faale jiig ko sama jiin naan ay déréti nit ku def la MC ku def la ras sama job la sa rapport bi of na tey dina tar MC laay juutal jàmm du am naa leen delloo si guerre te passé naa leen ay bojo ama seen jot mais bi ngeen di wax bëri bali yar may classe si kaw de place di ñëw ngeen ruug ma di daw mar rek ngeen foog ne aj ma si kaw bal bi si boo comme éclair kooku mooy MC Ndana gis nga freestyle bi mu may kon xam nga ni booy bi tàng na quoi en fait moom it mu ngi si yoon nee na muy waajal benn projet boo xamante ni te projet bi kañ lañ ko mën a xaar pour date de sortie ak yooyu wala. fii ba 2 décembre incha allah. dina génn. fii ba 2 décembre. 2 décembre incha allah. est-ce que tamit gars yi ñu ngi lay woo ci ay concert pour nga prester quoi. ñu ngi may woowee concert kay ñu ngi may woowee concert. mais le 25 octobre incha allah. waaw am nañ concert cinéma Thiaroye. le 25 octobre. waaw mouvement Kabada ñoo ko organisé. incha allah waaw. loolu dañ la si organisé quoi. waaw maanaam yaa ngi ci biir quoi. maa ngi ci biir waaw. ok tey ma bàyyi la nga tàggatoo boo amee tamit message boo xamante ne yaa ngi ko bëggoon lancer nga jàllale waale ko. comme li ma mën a wax rek. comme na gars yi nañu bàyyi toogaay quoi. nañu bàyyi toogaay dem jóob bi xam nga. moo am sens. képp koo xamante ne artiste nga tamit. nga jóob bañ a yàkkamti. dina baax incha allah. maanaam message boobu ngay lancer quoi léegi ñan ngay bigoob ak ñan ngay saawdaat quoi. maa bigoob ñëpp. ñu may suivre. ak yéen ñi fi nekk yëpp. ok kooku mooy MC Ndana forum Casamance forum Thiès forum Gambia xam nga tey moom lañ fi amoon ci biir émission bi c'est comme toujours avec Barou Mbalo gars yi maa leen di wax ni ngeen abonné like te partager te xam ni affaire yi day gën a daw rek quoi du mës a taxaw.